أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على النبي الكريم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أهل دار الخم. yéen waa kër gi maa ngi leen di nuyu lu bari. seen mbokk Mor Binta Mbuub dellu seeg yéen ci seen tafsirul Quran bi mooy ñetteelu bind ci suratul Araf. ñu ngi leen di ñaanal yàlla bu leen du fàtte di ñaanal yàlla subhanahu wa taala. kon bi nga xamee ni yàlla neen leen yéen waa àjjana ji nga xam ni daal jooju ngeen nekk di ko yéem mooy yu ñu leen doonale ci li ngeen doon jëf. yàlla na yàlla xiir ci jëf bi mu ci xiiree yàlla nangul te saal na ci. nee na wa naa daal di woote asaabul jannati waa àjjana daal di woote asaaba naari waa safara, ndax àjjana daa nekk ca kaw jàkkaarloo waa safara ne an luy mbir te mbir xat wajat naa fekk nanu am nanu maa wada naa lum nu dëloon rabb naa sunu borom àqan ci lu dëggu. noonu waa àjjana de mboolem lu nu yàlla mës a dël ci jëf fekk nan ko fi. faal wajatum ndax fekk ngeen yéen ndax am ngeen maa waada lam leen dëloon lam leen takkoon rabbukum seen borom àqan ci lu dëggu yéen waa safara. xaalu waa safara ni na am waaw waaw. fa asana daal di digle daal di woote mu asinu aji woote baynahum seen diggante an luy mbir tey mbir laanatullahi rabbum yàlla ala salimin mi ngi ci kaw way tooñ ñi ci mooy ñi weddi yàlla ak ñi bokkaale. alasina mooy ñi nga xam ne yasudoona dañuy mëdd an sabilillahi ci yoonu yàlla. ñi nga xam yoonu yàlla dañ koy mëdd waaye xoonaa ñu koy sàkk yi wajjan muy lu ñu jàngal woom ñoom bi la axir ci àllaaxira kaafir ñooy weddi. am na doomu aadama ñoo xam ni lu baax lu nekk boo ca nekkee boo amee fulla boo amul fulla daañ la ci jële, ndax boo leen ko waxee daañ la ko yàqal jàngal ko ba nga bokko. am na ñu mel noonu ñu yàq deru lislaam noonu gaayi lislaam. wa baynu maa nekk seen diggante waa àdduna waa jana ak waa safara ijaabun kiiraay muy àllal araaf nekk ci wàll araaf mooy ñi nga xam ni ñoo nekk ci mooy barab bi nekk diggante àjjana ak safara. ñi nga xam ni tabarakallahu seen jëf yu baax ak seen jëf yu bon dafa yemoo wala saa ni mu ko waxe woon jullit boo xam ni làmmiñoo dafa bon ñaaw lool, wala jaam bi nga xam ne ab sangam gërëmu ko, wala doom ji nga xam day jaam yàlla ci ay way juróom gërëmu ko, wala saa jabar ji nga xam ne day jaamukatu yàlla ci ay way juróom gërëmu ko. dem na ba nekkoon wala ki nga xam ne dafa judd ci fitra barab la boo xam ne nag moo dàq safara, waaye nag melu ne àjjana ndax ña fa nekk dañuy liggéey la ñuy dundeek lépp, waaye nag peen la boo xam ni ku fa nekk rek bu sa peen jeexee nga jàll dugg aljanna. nekk ca rijaalun gaa yoo xam yaarifoon dañuy xam ku lan képp bi si meewum ci seeni màndarga. waaw wanaadaw daal di woote asaabul jannati waajana seen màndarga muy sañse yu rafet yaa kanam yu leer ya. waa safara seeni màndarga mooy kanam yu ñuul ya ak soli mbubbi godoron ya. an luy mbir salaamun jàmm aleykum ci yéen lam yadxuluha dugguñu fa ñoom waa laraaf dugguñu àjjana wum yat ma woona ñuy xemmeem. way saa sorifet ndeem soppeef na bu ñu wëlbatee ab saarum seeni gis ñoom waa laraaf tilxa asaaba naari mu jàkkaarloog waa safara. xaaral ñu ni rabbana yow sunu laata yàlla naa bul nu def maal xaw mi saalimi ànd ak nit ñi way tooñ. donte laraaf barab lu boo xam ni àjjanaa ko dàq ña fa nekk bu ñu jàkkaarloog waa safara rek gis nañu leen di mbugale dañuy daal di wax ni yàlla bul ñu def foofu, yal na yàlla musal ci mbugalu safara. gis nga waa safara daañ nekk safara ba yàgg suñu borom tabaraka wa taala daal di xiin aw xiin woow waa safara daal ni xiin na de ndax bu tawee mu fay safara si. ndeke bu xiin way jóg ñu yaakaar ni taw la, ndekete ay jaan yu ñuul la. jaan yu ñuul yoo xam ni reyaay ba day ni baatu gileem
su sotti ko ci biir safara song yéefari kenn ku ci jaan matt métit yu dangar ji dana mën a am ci sa yaram juróom-ñaar fukki at ñuy dawaat di dugg ci safara yi di làqu jaan yooyu suñu borom daal di arrêté taw boobu xiinaat weneen xiin wi xonq coy ñu ne lii de xiinu ngelaw la ndax yàlla bu wàccee ngelaw li naawal safara su fay ko ndekete ay jiit la ak i jànkalaar yu day ne ay mbaam ak i bax la moom it bu ñu leen fettee na metut jaan yi mel lañuy mel yal na nu yàlla yërëm yal na nu yàlla yërëm yal na nu yàlla baal yal na nu jéggal ci daraje sidina muhammad alayhi salaatu wassalaam barke alquran yal na nu yàlla musal nee na wanaade daal di woote asaaballah raafi wa ala araaf rijaalan gaayahum yaarifoonahum daal di leen xam bi simeem seen màndarga laraaf daal di woote ñuy woo waa safara ñi ñu xamoon ci àdduna te ñu amoon ay daraja amoon ay alal xaaloo ñu leen ma ax ne jariñul wala lan la jariñ an kum ci yéen jam hukum seen mbooloo ma wala seen dajale alal ga analum leen jariñ ndax alal fii lay jariñ ci àdduna nga def ci lu baax tuyaaba ja di la xaar yowmal xiyaam gis nga tuyaaba desu ko soolaale kenn nii nga xam ne voyageurs yi ñuy fret bagage peese ko avion bi jël ko bagage yi jiitu la wala mu topp ci yow noonu la tuyaaba jiyam àlaxira di mel loo bëgg yàlla fay la ko ëllëg noonu ngay def moo tax yonent bi ne woon ni alfuqaraa yaxmiluuna saadal arqiyaa ilaa yawmil qiyaama ñi ñàkk ñooy yenu bagage yi ñi nga xam ne ñoo woomal jëme yawmal qiyaam ndax lu baax li nga leen di defal muy tuyaaba kooku mooy ni ñu yenoo bagage yi kon jariñu leen seen mbooloo ma ak seen dajale alal wa ma kuntum ak la ngeen nekkoon tastakbiroon di ko réeréelu daal leen di joxeñ wala raa fay wax ñuy yedd waa safara aawlaay ndax ñii di jullit yi la si na mooy ñi nga xam ne aqsamtum waatoon ngeen ni laa yanaaluhum du leen amallaahu yàlla bi rahmatin ci yërmande ndax leen natt du àdduna ci ko àllaaxira yéen leen gën a rafeti kër yéen leen ëpp bien tax na ngeen jàpp ni daal kon duñ leen ëppi ngëneel foofa ñooñu ngeen doon xem ne udxuloo yàlla neen leen tabine aljannata àjjana laa xawfun deetu ragal aleykum ci yéen wala antum déet yéen tax sa noonu ngeen di jàq wanaa daal di woote asaabu naari waa safara daal di woo asaabal jannati waa àjjana ànduy mbir tey mbir liñ leen di doye noyu nun waa safara afidu bëbbal leen sotti leen alay naa ci nun minal maa yi ci ndox yi ndax mara ngi nuy rey aku lakk aw mi ma rasaxakum wala boog lim leen wërsëg allahu yàlla muy ci njanaaw yi ak xéewal yi xaaloo yaa jëne tontu ni leen inna allah nag buur yàlla xaramahuma araamal na ndox mi ak xéewal yi ala kaafiriin ci ñu weddi yàlla ñu yàlla musal ci weddi yonent bi nee na woon amul bakkaar boo xam ni day na ni weddi yàlla waaye nag amul genn mbugal gu day ne safara wala yaasu billah àlla si ne mooy ñi nga xam ne itaxasoo jàpp nañ diinoom seen diine laawan ci fontu waaw dégg nga wala iban ak fa waxarat uma war leen alayaatu yaa dundoo àdduna fal yow ma tey yàlla nen nan saa daan leen fàtte daan leen bàyyi ci safara kaman na so naka ñu fàtte woon liqaa yawmihim haasa dajeg seen bis bi ba préparé wuñ ko dara àdduna nun toujours ma dañuy wedde àllaaxira dëggal àdduna bis yi nga xam moo nekk ci suñu kanam ci bisu àdduna bis bu ci waaye bëgg bu dikkee jag nga jagal ko danga ko waajal di ko préparel di ko dencal di ko xottil mbubu di ko defal lu nekk bisu àllaaxira bañ dajeeg yàlla nag waajal lu nu ko benn yoon wama kaanu nekkuñu woon itam ak la ñu nekkoon bi ayatina sunu ay jaadoona di ko daggee kon lii la leen yàlla di kon faye yàlla jàkkaarloo ñoom ni leen wala xat ji naa am dikke woon nan leen bi kitaabin ci téere boo xam ni fasal naaw teqaleen nanu ko ala ilmin ci xam yàlla nee na réerewuma dara lépp lu war a defar seen ëllëg wala seen digganteeg man wala seen diggante
ak seeni njaboot seen digganteeg seeni dëkkandoo wax naa ko ca lépp loo xam war na leen yàqal itam xam naa ko wax naa ko ca téere ba uddan lépp di njub wa rahmatun ak yërmande li xaw mi ñeel nit ñi xam yow nan daañu gëm waaye ngeen lànk du mooy alxuraan yàlla ne aliyan sunu ndax daañu muñandiku illa taawiloo lu dul delluwaayam lu dul mujjam ga yàlla de foofu rek lay xaar yow ma yaati bis bu dikkee taawiluhu nee na taawila muy delluwaay muy mujj ga yàqul dana wax la si na suuhu maanaam buñ demee ba ca aayatandee daal buñ demee ba ca fa nga xam ne fa la mbir yee jeexee mooy taawil bi ya dana wax nee na la si na suuhu gaa yi nga xam ne fàtte woon nañu ko min xam lu cëg jëkk ña bàyyi woon wàllu yàlla topp ñu ko daañu wax ni xat jaa dikke woon na rusulu rabbina su ndaw yi borom bi làq ci dëgg ndekete lu nu yonent yi waxoon ak borom xam-xam yi dëgg la fa àlla naa ndax ñeel na nu mun sufa ndax am na ay way ramm waay fa yes fa ñu ramm la naa ñeel nu aw nu radd wala boog ñu delloo nu àdduna buñ delloo àdduna fa naamala nu jëf fa xayra la si lu dul li nga xam ku naa nekkoon nan ci àdduna naamal di ko jëf ndax bu nu dellu si am jàmm yàlla nee na xat xasiroo perte nañu an fa soom seen bopp perte ba perte jeex mooy perte sa bopp sañoo ci sa bopp dara loolu mooy perte dëgg nga xam ne foo toog foo yendu dañ la faa yendal foo fanaan dañ la faa fanal sañoo sa bopp dara ñooñ nag yowmal xiyaam noonu la ñu ñàkk seen bopp nekk ci loxoy malaaka yi leen di mbugal waddal la fàddu na anum ci ñoom maakaan lañ nekk yaftaroon di ko dóor lañ doon dóor nag di jox daraja yàlla ñeneen yaakaar ne mañ lañ leen a jëriñ ci kaw bàyyi li leen di yàlla sant ñooñee gisuñu leen de képp koo xam jox nga ko cëru yàlla subhaanahu wa taala boo dekkee danga ko weddi bu la ko nangulee dana ko weddi ndax doo ko gis du la gis inna rabbakum naka seen borom allahu mooy yàlla la si buur bi nga xam ne xalaqa bind na samaawaati asamaani juróom-ñaar wala ak suuf juróom-ñaar fi sittati ayaamin ci juróom benn fan maanaam mi ngi ko tàmbali moom yàlla dimanche altine talaata àllarba alxamis ajjuma la noppi maanaam ci seen temps wala boog moom yàlla booba jant amul weer amul waaye moom yàlla xam na fan yooyu gis nga li nga fi gis lépp ak àdduna ci àdduna juróom benn fan la ci la ko yàlla bind waaw su ko defee yàlla ngoog kàttan ma ngoog waaw su ma stawaa topp mu yàlla moom yàlla jublu àla si ca kaw arasam nga tiim aras yos si di muural lay la guddi na ara bëccëg ñoom ñaar gis nga ni ñuy relewente yatlu boo di ko sàkku assisa mbir mu nekk di aji gaaw jant bi ak weer jant bi nekk di bëccëg weer bi nekk di guddi ni guddeeg bëccëg di relewante am na benn yéexawut boo xam ni dafa dikk daal di laaj ki nga xam ni mooy Seyduna Omar ne ko waaw yéen bu fekkee da ngeen a wax ni àjjana mu gën a yaatu asamaan ak suuf waaw loolu moom kon fan la kii di nekk waaw àjjana mi ngi gën a yaatu asamaan ak suuf juróom-ñaari yoon waaw loolu lay laaj Omar ni ko dama lay laaj bëccëg bu dikkee ana guddi guddi bu dikkee ana li nga xam ne mooy guddi guddi bu dikkee ana bëccëg bëccëg bu dikkee ana guddi kon fenn yàlla barab yi mu am dafa bari fa tubaab mu ne ko wax nga dëgg noonu lañ ko jàngee woon kon yàlla wa samsa mu bind jant bi wal xamar ak weer wi wa nujooma ak biddi wi mu saxaraat mbir yu ñuy tàggat bi am rihi ci ndigalam waaw allah waawee loxo ñel yàlla alxalqu bindeef gi yëpp waaw lii aaya bi bu doy waar la bindeef yëpp yàlla subhaanahu wa taala moo leen moom wala amru ak mbir yëpp allah lawal xalqu wala amru boo ko xalaatee da nga xam ne daal kenn amu fi dara kenn moomu fi dara kenn moomu fi kenn allah lawal xalqu wal amru tabaraka màgg na barkeel na yéwam yi allahu yàlla rabbul alamin kii borom bindeef yi yàlla moo udoohu woo leen ko woo leen rabbakum seen borom tadaraan ci toroxlu nee na wa xufyatan nee na tadaraan ci toroxlu gu feeñ wa xufyatan ak toroxlu goo xam ne gu nëbb la goo xam ne ndànk la
yenn saa yi ngeen koy def foo xam des nañ ci mën a seede am loo xam seen digganteeg seen borom la innoo nakom laa yuhibbu bëgg al-mu'tadiina way jéggi ñi day way jalgate yi jarul yëkkati sa baat ci kaw lool waaye jarul itam suufeel ba ñi lay roy duñu mën a dégg li ngay wax ba roy la ca wala tufsidu bu leen yàq fil ardi su baada islaahiha ginnaaw ak yéwénalam yàlla yónni na ay yonent ñu defar suuf wadoohu woo leen ko moom yàlla xawfan ngir ragal mbugalam wa taman ak ngir xemmeem yërmandeem waaw yàlla noonu lañ koy ñaane danga ko naan yàlla nag ma musal bu la musalee yàlla na la musal waaye doo ñaan mu musal la rek ca musalu la ndax bu la musalee ca musalu la nee na kon musal ga du jaañ dara bu la musalee tam ca musalu la xéewal ga du jaañ dara waaw inna rahmatullahi ndaka yërmande yàlla xarima aj jege la mel muhsinin ci way rafetal ni aaya ngoog boo xam ne bu aay ci rab la macha allah aaya bu aay ci rab lool la bii dafa am bur bi ayatul kursi nag moo ëpp doole ci aaya yëpp ci wàllu rab ndax ayatul kursi moom day rey rab moom day rey rab bu demul aaya bii nag moom da koy dàq dafa amoon benn dëkk boo xam ne jinne dafa nekk joo xam ne dem na mu amatul ak maas mu daan ni moom day toxu ca dëkk bee fekki morom moom dëkkandoog moom ba mu jëmee ci dëkk ba daal di dajeeg jinne jëm bëgg a fekki mu jiital ak njabootam mu ni ko foo jëm mu ni ko damay dëkk seeg yow mu ni ko lu tax nga di fi dëkk si mu ni ko kooku mel ni alaaji abdullahi ndaw mi rahmatullahi alayhi nga xam ni dëkk bi bis bu nekk mu jàng fi inna rabbakumullahu tax na mënatuma nelaw sang njaboot mënatula nelaw moo tax mooy génn dëkk bi di toxu loolu moo tax gis nga kon moom foo ko jànge rek seytaane ci boppam jinne day daal di daw day daw ndax dafa am bruit ayatul kursi bombe silencieux la waaye bii nag moom dafa am bruit amoon naa sama benn nijaay boo xam ni dafa nekk Espagne ñu dugal ko ci benn hôtel xale yi di ko faj waaye bi mu tëddee rek sàngoo mbàjj mi gént benn gaynde dikk di xëcc mbàjj mi mu ne mu daal yeewoon ni bismillah jàmm lii de waaye say saay la daal di jàng inna rabbakum ba mu ko jàngee rek ca la ko noppee gisee ba nuñ fa jógee kon mi ngi nii ci sootul Araaf li tàmbalee ci inna rabbakum ba egsi ci muhsinin nañu koy jàng day musula ci rab di ko bind di ko naan di ko sangoo di ko léemaayoo sa njaboot di ko takk waaw dégg nga woo la si mooy buur bi nga xam moom yàlla yursilu dana yónneer yaay ngelaw nusran mbir mu nekk luy saara di yëkkati xiin wi bay na yàddee rahmat yi diggante ndendi yërmandeem bu xiinee ba ñalingaan ngelaw loolu nga xam ni mooy yëkkati niir yi moom lay wax ataay sa aqalat ba mu yanu sa aban ay niir si xaalan yu diis suq naaxu nu màng ko li bala di jëme ci réew mu mayti mu deewoon la loolu yàllay def xiin yi yóbbu ko foo xam fu ko aajo wala moo lay wax ni barab bu nekk lu fa nekk yàllaa ko fa yóbbu barab bu nekk la fa ñàkk yàllaa ko fa mën a indi ba mel ni mosu faa ñàkk ay xuraan day léeb rek fa an sa naanu wàcce bii ci ma alma ndox fa axraj naa nu génne bii ci moom mina samara ci ay meññet ka saalika naka noonu nuxriju daanu génne almawte way dee noonu mu tawee gàncax génn lépp lu deewoon dekki naa lay dekkali ñi néew ñi dee laalaku ndax leen tasakkaruuna ngeen waaru suñu borom tabaraka taala nee na wal baladu nee na réew tay mu daaji teey mu di ci lépp xolub jullit jamono boo xamee ne dégg na ak waar yaxruj dina génn na baatu ay gàncaxam bis ni rabbi ci ndigalal boromam jullit bu déggeek waar nee na jëf ju rafet mooy soqi ko ca waar ga wal baladu tayib jigéen ju baax itam yaxruj dana génn na baatu ay doom bis ni rabbi ndigalal borom doom yu baax yu barkeel rek
wala si xab so yi nga xam dafa bon nag réew mu bon suuf su bon mu tuddee ko xolum nafiq bu déggee waar laa yaxruj du génn illaa nakidan lu du ay coono boo ko doon waar sax tey lu baax lu ko dégg de déggin bu ñaaw la koy dégg ki nga xam ne tam mooy jigéen joo xam ne ju bon la ju doy waar la leen yàlla musal ngeen baal ñu ci wax ji ay doom doy lay juddoo ca moom mooy doom joo xam du jóg rek ci yaayam a yónni amoon naa sama doom ju jigéen joo xam ni ju reelu woon la yàlla yàlla yokk fanam dundal ko daa wax ni daf ba dafa toog ba yàgg mu dikk fekk yaayam mu daal di jël aw yet rek daal ko koy dóor yaay ji ni ko lu tax nga def ma nii mu ni ko li tax ma mel nii moo tax ma def la lii mu ni ko lu tax ma def nii mel nii moo tax ma def la lii ñi maaseel ñëpp ñi ngi tabaxi kër ay étage ñi di terrasse ñi amee oto ñi di dem màkk ñi di dem fu nekk man ma mel nii ma xam ni loolu yow a looloo tax nag ma dóor la yet wi def na lu doy waar waaye wax na dëgg de kasaalika naka noonu sarifu daanu soppi àlayaati kawte li xam ñe ni ñooy tafakkaru yaskuru daañu sant yàlla buur yàlla ne laxat arsalnaa yónni woon Nuuhan Nuuh ilaa qawmihi ci nitam ña fa qaala mu ni yaa qawmi yéen sama ubudullaaha jaamu leen yàlla maa lakum te di leen ñeel min ilaahin ci buur xayruhu budul moom yàlla rek la nit am bu ko fi wàccee rek def na lu mu xamul in yéena ko axaafu maa ngi ragal aleykum ci yéen asaaba yawmin mbugalug bis boo xaasimin bu day ji màgg la de waaw asaaba yawmin asim mbugalug bis bu day ji màgg yàlla ci yàlla musal yàlla daari daal xam asa bayaanu linaas wa hudan wa maw'izatun lil muttaqin saddaqa allahu al asim wa balaga rasuluhu nabiyul mustafa al karim